waa asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu waa Yeumbeul di leen sant yi ñu ñëw bokk ak ñun journée internationale des personnes handicapées journée internationale des personnes handicapées nag mooy bis bi nga xam ni Nations Unies ñoo ko ratifié kuy ko àq ak yelleefu handicapé bi ñu jot ci suñu président honoré ñu def ko une semaine décrété moom it yaa loi d'orientation sociale tey ñu doon ko célébrer fii ak à Yeumbeul Nord. Thème de cette année nekk article 4 et 6 de la loi d'orientation sociale macha allah nag panélistes yi yéen suivre nga yéen traité na ko comme il faut ma nekk nag Angélique Faye ma tudd Angélique Faye nekk présidente de l'association des handicapés moteurs de Yeumbeul Nord nekk coordonnatrice CREAF aussi Kër Massar CREAF mooy cadre des associations de personnes handicapées. bépp leader yu handicapé à travers le Sénégal yëpp ñoo constitué benn structure tuddee ko CREAF CREAF ngi gën a xeex ak yelleefu handicapé bi CREAF ngi taxaw ngi yëpp président jàppale ñu signé yaa loi d'orientation sociale yooyu moo yëkkati CREAF waaw xeexuñu nag di sànni xeexuñu di macha allah sànni ay kàddu yu tegginu dan ko koy yancé bind nañ dayooy mémorandum dinañ ko yóbbu suñu moom dinañ ko yóbbu ci législative bi dinañ ko yóbbu ci judiciaire bi dinañ ko yóbbu ci chef religieux coutumier ñëpp def nañ ko ngir mu jàppale ñu rek appliquer yaa loi d'orientation sociale ndax bu ko defee rek yii yëpp dootuñu wayat dundu handicap bi day yemb day autonome mu mën a dem ak boppam kon association des handicapés sax waaye na dootul amati ndax ku dem ak sa bopp rek macha allah yëpp de yaaya da koy saafara. ñu gis sa association bi nekk Yeumbeul Nord. au niveau département de Kër Massar. donc association. boo xam ne moom moo regroupe l'ensemble des associations. du département de Kër Massar ñoom aussi sax ñu doon célébrer. seen journée bii passé le 3. alors sa relation ak association bi wala aussi association bi dafa ñëw à part égal par rapport ak association bi nga xam ne moom moo ko. waa alhamdulilah bi ñuy taxawal fédération ba ña nga fa woon ñu def ay amendement joxe ko mais macha allah secrétaire yii na ko. ci yàppooy d'activité bi moo amoon ay tuuti këyay mais dama koy yancé préfet soo yooyee sa njaboot wuute ci kàddu macha allah da nga yëndi woo ci sa biir kay nga toog waxtaan ak ñoom ñëpp mais boo jëyee kenn yeeg dëggu woo ka ca des wuute mën naa am te ka ca des mën naa gis boppam préfet du département bind nañ ko yeete wax ko këyay bi si am nañu woo ñun ñëpp ñu toog yëpp président conseil départemental bind nañ ko yeete nañu woo ñun ñëpp ñu toog yow sous-préfet bind naa leen ko yet nanu woo ñun ñëpp ñu toog yoo amul ñàkk a waxtaanam mais ñun ñëpp ay njabootam de. kon suñu comprendre yéen reconnaître loolu association départementale. non pas encore reconnaître ñu ko ndax wax dëgg yaaya ay jubóowuñu ci ay kàddu yoo xam ne biñ koy taxaway ñun ña nga fa ñoo bokkoon ci ñu koy taxaway ña nga fa kon bu ñu toogee ba am kàddu yooyu bu ñu yéen dëgg yoo ñu nit way nañ ñoo dëgg yoo xooy ba xam ñu tax bokkuñu fa. waaw léegi yow yaa jiite mission bi la ngay nekk ci département bi. mission bi yan yaay nekk xanaa gën a sensibiliser leader yi ñu gën a génne membre yi aussi ñu ñëw bokk CREAF te CREAF sax dayooy mooy yan gën a sensibiliser rek ci macha allah bi condition de vie des handicapés cadre de vie des handicapés ñu gën koo xam gën koo taxawee ak yeyefam ñu gën ko koo jox yooyu nag leader yu handicapé yëpp ci département bi ñu ngi leen di woo.